weeru koor bi jeex na looloo tax ñu nekk fi tey ci ñu bari ci ñun weer bu màgg la woon te dañoo xaw a am tiis ci li mu jeex nu ngeen ci jaamoo yàlla xëy na defoo leen ko weeru kooru daaw bi tamit ci ñu bari ci yéen weeru koor bi dafa nekk naqar xam ngeen ne mënoon ngeen def lu ko raw waaye ngeen mooy ci boo leen xoolee ca gannaaw ngeen ne mënuma gëm ne weer bi raw na ma loolu du dara lu mu métti métti dañoo war a am yaakaar ci yàlla seen taxawaay fii tey dafay wane lu am solo yéen a ngi taxawal ndigalu yàlla ci seen taxawaay bii tey daje bi ci ndogalam la bokk taxawaayu esprit weeru koor mbir mu njëkk bu ma leen di wax ci yàlla mooy li mu wax moom ci boppam ci biir laaya bi wax ci koor nee na yuridu llaahu bikumul yusra wala yuridu bikumul usra loolu sart yàlla la yàlla dafa bëgg mu yomb ci ñun bëggul dara lu metti ci ñun waaw koor gi gudd na te tàngoon na te amoon na ay nit yu amoon ay jafe-jafe seen biir koor ci weeru koor gi waaye xalaatu weeru koor turu weer bi ci ramad la jóge mu ngi tekki shiddatul xur maanaam tàngoor bu tar loolu la baatu ramadan di tekki kon wanewul ne lu yomb la waaye yàlla nee na dafa bëgg mbir yi yomb ci ñun kon mbir mu njëkk ba ma bëgg bokk ak yéen lan mooy yàlla dafa bëgg mbir yu yomb ci ñun te mënoon a def koor gi nekk benn semaine wala ñaar ñett fan waaye kooru fanweeru fan la wax li nuroowul ak lu yomb yàlla dafa bëgg yëf yi yomb ndax soo leen mënee def loolu bu ñu mënee bàyyi lépp lu sunu yaram yi soxla ak lépp lu ñu bëgg ci fanweeru fan yi tegaloo dañuy wan sunu bopp ak wan yàlla xam nañu nan lañuy tëye sunu bopp nan lañuy tëye sunu nafs suñuy bëgg-bëgg kon leneen lu ñu yàlla laaj sunu génnee weeru koor dafay gën a yomb léegi bunt bi ubbeeku na mën ngeen lekk léegi moytu li ñuy tere dafay gën a yomb te du ci lekk kese ak naan waaye ci yeneen mbiru àdduna tamit am na ay diggante yu xalaal yàlla dafay tëj seeni bunt ci biir weeru koor soo leen di woor waaye léegi bunt yooyu dañuy ubbeekuwaat waxtu bii dangeen war a xalaat su ma mënee téye sama bopp ci diggante yu xalaal yi sax kon war naa mën a góorgóorlu téye sama bopp ci diggante yu xalaalul maanaam xaram ñenn ci yéen ñoo ngi ci xeetu diggante yooyu dama war a xool sama bopp dangeen war a xool seen bopp mbaa ñoo ngi def xeetu xalaat yooyu sunu biir kenn xamul secret yooyu ku dul yàlla waaye di ngeen mën a lijjante yooyu ci nu ko yàlla bëggee ndax yàlla dafa bëgg mbir yi yomb bëggul benn jafe-jafe ci yéen diine bi nekku fi ngir mettil dundu nit ñi dafa ñëw ngir yombalal leen dindi seen jafe-jafe yuridu llaahu yuxaffifa ankum wa xulixal insaanu daifa ñaareelu mbir ci weeru koor boo leen xamee ni yàlla yomb la bëgg ci ñun li tugmilul idda ngir ngeen matal entraînement bi man maa yokk entraînement ci tekki bi maanaam ngeen matal bési dafa am ñenn ci yéen seen diine moo gën a kawe ñeneen ñi ñoom ñooy wax yàlla su ma sañoon weeru koor gi dafay gën a gudd mënumaa gëm ne jeex na noonu la ma métti mu am ñeneen nit yuy wax lan des na juróomi fan ñetti fan yi de mel ni fanweeru fan sant yàlla jeex na léegi soo leen gisee keneen di jooy ndax lu weeru koor gi jeex loolu di leen di metti waaye da ngeen bég ci li mu jeex bu leen am mettit yàlla bég na ci li mu jeex ci yéen yàllaa ngi leen di ndokkeel ci li ngeen jeexal bési baax na yàlla moo leen teg coono boobu dafa kontaan ci yéen ci li ngeen ko matal dafa mel ni da ngeen jàll examen bi kon warul am dara li leen di metti li ngeen war a feete la ndax yàlla jox na leen kàttan ngir ngeen jàll examen bu metti bii waaye dog bu gën a am solo bu njëkk bi yàlla bëggul benn metti ci yéen ñaareel bi yàlla dafa bëgg ngeen matal bési te ngeen kontaan ci li ngeen def nekkuñu fii ngir am naqar ak jooy su weeru koor gi jeexee dañoo war a bég su weeru koor gi jeexee moo tax ñépp di ko feete loolu mooy korite bi ñetteelu dog bi ci mbir mi yàlla nee na wali tukabbirullaha ala ma hadakum soo leen fàttalikuwul dara bu su tey bii jàpp leen dog bii rek na ngeen màggal yàlla jéem a delloo yàlla njukkal ni mu leen tegee ci yoon mën ngeen màggal yàlla ci li mu leen di indi ci moom léegi lan la lii di tekki su ñuy dem di julli dañuy woy di wax màggaayu yàlla allahu akbar allahu akbar allahu akbar laa ilaha illa allah wallahu akbar allahu akbar walillahi alhamd xalaat bi léegi comme weeru koor gi jeex na lu tax ñuy wax allahu akbar ñoo ngi wax allahu akbar ndax ci biiru fanweeru fan yàlla dafa akbar sunu biir dund yàlla ngeen defoon lu gën a màgg ci biiru weeru koor gi léegi jeex na léegi yàlla moo ñuy wax léegi weeru koor gi jeex na mën ngeen maa wanne may ku màgg ki ba léegi ni mu ñu tegee ci yoon bu baax bi ci weeru koor da ngeen daan teel a jóg na ngeen ko defeewul woon di dem ci këru yàlla yi na ngeen fa demeewul woon nu ngeen di téye seen bopp léegi raw na nu ngeen meloon balaa weeru koor da ngeen di wane ni yàlla moo màgg ci lépp lu ngeen di def yàlla moo jiitu lépp ci seen àdduna loolu mooy dund dëgg allahu akbar du lu ñuy wax rek
ak seen gémmiñ lu ñuy dund la te dangeen ko dund fanweeri fan. léegi waxtu bi jot na ngeen dund ko tamit ci weeru koor jeexee. waxtu jot na ngeen di wax allahu akbar su jeexee. maa mën ngeen màggal yàlla bu baax ci li mu leen teg ci yoon bu baax bi. yàlla daf ñuy laaj man ak yéen su weer bi jeexee ñu dellu ci moom ak ci téereem bii di alxuraan ngir ñu gis si li ñu yonenteem gi wax, ngir ñu xam ci yan mbir lañ mën a màggalee sunu bopp ci li ñu yàlla jàngal. te dañoo war a gën a tuutil sunu bopp te gën a màggal yàlla azza wa jal sunu biir dund. looloo tax baat bi nekkul allahu al akbar ku gën a màgg, loolu leeral rek lay doon ci ku gën a màgg kenn ki yàlla, waaye dafa wax akbaru. lii mooy ismu tafdil, méngale la maanaam ci lépp li ñu mën a def méngale seen bopp seeni sart ak sart yi leen yàlla jox. lan la yàlla bëgg ak lan la yàlla bëgg ci man. yenn saay ñaari mën nañu ànd waaye yenn saay déedéet. loolu mooy walitukabbiru allaha ala ma hadakum. léegi comme xam ngeen li muy tekki mën ngeen dem ak lii. bu leen wax weeru koor jeex na dinaa nekkaat ci ay caaxaan, maa ngi xeeñ seytaane yi di ma wër. tekke nañu seen chaîne yi. ñu bari ci nit ñi sax duñu julli juróomi waxtu yi ci bésu korité. doy na waar. ñu bari sax dañuy dem julli jumaa bésu korité te duñu sax julli fajar. julli leen fajar su jotee julli leen. dafay mel ni wan yàlla danga akbar fanweeru fan léegi jeex na nekkatoo akbar. déedéet léegi ngeen war a wan yàlla ni mooy akbar ba léegi. bég leen bésu korité waaye bég leen ci lu neex yàlla. boo leen amee xalaat boobu xam-xam boobu kon bu boobaa di ngeen mën a am li ngeen mën a sante yàlla. looloo tax laaya bi jeex ak la'allakum tashkurun. mën na am ngeen sant ko.